xam ngeen marché bi dafa amoon juma léegi si projet liggéey terre bi suñ juma ñu tojoon ko nu am benn ndàmpaay bu nu joxoon mais amuñu woon feneen fu ñu tabax juma léegi boobu nu waxtaanee nu xam ne juma moom dëgg yàlla mënul ñàkk si marché bi nu jël sunu benn kër boo xam ne directeur technique fa la daan fanaan ak ñuy bale si marché bi fa leen daan noppalu ko nu toj ko pour tabax fa jumaa ji nag 420 mètres carrés la R+1 daanaka mu nekk juma boo xam ne gëstu naa sax si àdduna bi amul si Afrique ba mu daj amul bërëbu liggéeyukaay bu am juma bu mel ni comme suñu bos si wàllu rëy ak wàllu taa loolu nag day wane ni marché central changé na xar kanam fii amoon na jamono fi ngay toog sa xet yi di la fekk weñ yi di la fekk mais léegi gis ngeen sama grand boubou bi nu mu ñànje d'ailleurs da ngay ñëw solu daf lu la neex donc clients yi ni ngi dellu si waat acteurs yi ni ngi jaay si xel bu dal suñu chambre fat yi ni ngi leen di defaraat xam nga suñu mairie yi jumaa ji pare na et cetera donc yooyu yëpp day wane ni dëgg yàlla marché bi kontaan nañ si jumaa ji taaru na rafet na danoo bëggoon jël jumaa bu taaru teg ko si loxo mareyeur jumaa ji nag ñu ngi ko xayma daanaka si 175 millions daanaka administration bi dugal na si loxoom bu baax lu tax parce que danoo bëggoon am jumaa boo xam ne ku fi ñëw rek respecté marché central respecté diine respecté mareyeur yi te am nañ yaakaar ni loolu moo am tey marché central dañuy daagu dañuy tiitaru dañuy jaay amaana ndax lu am marché central amul fenn voilà léegi nag jumaa ji dafa am benn commission bi ni ngi nii mais administration bi nag maa ngi koy wax léegi dinañ leen accompagner da wutal nañ leen gardien parce que ñoom amuñu jot dañuy xëy di liggéey di daan fii sunu imaam yi du imaam yoo xam ne dañuy tàllal di jël addiya ñoom ay liggéeykat ne donc ñun danoo wut gardien boo xam ne moo koy garder afia nu wut ay femmes yoo xam ne nooy nettoyer administration di leen fay te entretien mosquée bi tamit ñun dinañ si dugal suñu loxo chaque at dinañ ko yeesalaat peinture ba mu taaru dinañ leen wutal ay aspirateur dinañ wutal ay jumtukaay liggéey dinañ fexe daal ba jumaa ji ku fi ñëw déwén day mel ni ñu koy doog ubbi bees te loolu bëgg nañ aussi jël benn école alxuraan bu am solo tabax ko si kaw pour que mareyeurs yi gën a yeesal seen diine ku am sa doom amoo foo ko yóbbu nga indi ko fii mu nekk si daara ja jàng alxuraan le temps ngay wàcc mu yóbbaale ko man lu ma leen di wax mooy nu gëm suñu bopp lu baax nit bu weex lu bon nit bu ñuul loolu yàlla jagleelu ko kenn marché dafa war a set marché dafa war a am sécurité marché dafa war a leer marché dafa war a am taxawaay mais marché boo xam ne da ngay dam doo xam lu muy nuróol donc heureusement président amoon na temps waxoon na si projet modernisation yi te am naa yaakaar ni xëy na yàggultul dara dinañ si jëm mais jot nañ pour nu am ay marché yoo xam ne ay marché de référence lay nekk ndax loolu moo tax peuple sénégalais nu mun respecter non marché Joola pour man marché Joola amul man marché central au poisson moo am parce que marché Joola si suufu marché central au poisson la am ñoom nag lu ma leen wax d'ailleurs sunu préfet maa ngi koy sant ko gërëm boobu nu convoqué nee naa leen man mënoo nekk sama suuf ñëw bëgg fayeeku sama suuf xam nga man mënu ma am sama néeg mënu ma am sama kër tabax ko yow nga ñëw loué fa néeg di fayeeku si néeg bi te man moom kër gi nee naa leen loolu vraiment noonu ànd waxtaan xool lu ñuy def pour liggéey marché central dafa nekk si yoon boo xam ne ku ko bëgg galgal rek yow yaa ngi yàq ambition président Macky Sall parce que marché bi 3 ans marché bu doon tëj la léegi marché bi moo gën ci Sénégal ni ngi jëm ci marché bi jëm référence ci Afrique kon nan nu dooleel may nu accompagnement pour que liggéey bii nu liggéey nu bañ nu décourager parce que on a fait beaucoup d'efforts on a donné sacrifice lu bëri pour egg fii kon nag dafa naa dari foo maa ngi ñaan sama jeune frère xam nga nu delloo ci seen xel maire bi fi nekkoon malgré que opposant la woon sax mais danoo amoon jàmm Idrissa Diallo yàlla na ko yàlla yërëm man nag dama bëgg tànk boobu Idrissa Diallo taxawoon mu ñëw taxaw ko nu joxante loxo liggéey pour que sunu marché nekk marché boo xam ne dañ koy tiitaroo